frère dëgg la metti na chaque fajar nga génn sol say dàll dem wuti liggéey foo dem ñu toroxal la foo dem ñu dàq la loo commencé ban am ci yaakaar mu échec bum la tax a saalit bum tax nga jaay sa ngor bum tax nga sacrifier sa bopp ngir alalu àdduna te jaam ak pexem yàlla ak dogalam frère bul masa découragé wu sunu borom jeexul li nit ñi am ca nga bëgg ko ki koy joxe jógewu fi moo ngi fi kon ngal la frère xamal ni un jour viendra dina ñëw nga am mbégte te bànneex nag mujj ko moo gën njëkke ko ki koy joxe jóge fi chaque jour moo ngi fi l'essentiel yow defal sa wareef te xamal ni boo tëbee mu échec nga tëbaat mu échec jàppal ni dese na la beneen tëb ca tëb boobu day réussir